لا إله إلا الله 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 لا إله. bismillahi rahmaani rahim. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen baal di leen ko baal, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moo fi toog toogaayu Seexul Xadim Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké, di ñaan saa borom guddalaa fanam te wéral ko ba yéene ji maam liggéey ko ci toolu maamam bi te def ci lu kawe njortam te ñaan ko moom. man nañ ko ñaanalee di ñaan di Moustapha Fall yi nga xam ne moo fi toog toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom guddalaa fanam te wéral ko ba yéene ji maam liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu def ci lu kawe njortam te ñaan ko moom. noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Aliou Badara Fall di kenn ci njabootu Sëriñ Modou Moustapha Fall
ñaan saa borom bu dara fanam te wéral ko ba fa mu bëgg a yeggale liggéey bi mu def ci dëkk bi njortam noonu lañ koy ñaanalee suñu jàmbaar ji sëriñ Maam Cheikh Sarr di jàmbaari sëriñ Aliou Badara Fall suñu borom bu dara fanam te wéral ko ba fa mu bëgg a yeggale liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu def ci dëkk bi njortam te ñaandu ko moom di siyaare baax mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem taalibe yi bàyyiwuñu kenn xam naa bu ngeen gisee rek sunu jotaay bi muy jotaay bu taaru di jotaay bu am solo di jotaay boo xam ne ñu ngi ci wàccaayu addiyee ji nga xam ne moom lañ doon dajale ci weeru màgg yi nga xam ne moom lañu jëm fii ci kër sunu jàmbaar ji di daaray Sëriñ Maam Cheikh Sarr ñu war ko yóbbu fële ca daaru dimbu war ko jébbal sëriñam te xayitam di léppam di way juróom muy Sëriñ Aliou Badara Fall at mu ne mu di ko defee nii ren ji it ñu gis ne ba weer yi dëngmalee ba tey mboolem taalibe yi kenn ku ni mi ngi ci wàccaayam di xal jël am xelam di ko def ci bis bi waaye xalaatam ak dooleem ak addiyam yëpp ñu dajale ko ngir mu doon benn ñu ñëw jox ko ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ di Sëriñ Maam Cheikh Sarr tey jii mu war ko yóbbu ci sëriñam di léppam Sëriñ Aliou Badara Fall ànd ko mboolem jëwriñ yi tàmbalee ko ci Sëriñ Baye Mor Ndiaye Baye Fall ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam muy liggéey ba am solo di ñaan yàlla nag nii ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko yeggalee ci alhamdulilahi rabbil alamin nga xam ne lii ab tàmbalimaa rek la waaye incha allah rabbi fii ñu yàgg ca weer ba weer ba di jeex lépp lu fi ñëw te jëm ci koor ga incha allah des na ko Sëriñ Aliou Badara Fall sunu jàmbaar ji nga xam ne nag liggéey bi lépp moom la ndax moom lañ ko àndal booba ba tey at mu ne day gën a yokk waxtu wu ne it buñ ko defoon démb rek saa yi tey ak seet rek day daal di gàccal démb te loolu it mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon ne sama tey day gàccal sama démb te loolu it gis nañ ko bu baax te weer wi it nga xam ne moom la ñu waajal doon weer woo xam ne Sëriñ Tuubaa da koo fonkoon lool joxoon ci ndigal sunu jàmbaar ja Maam Cheikh Ibrahima Fall ngir mu teelal ko weer yi loolu nag jamono ji muy dund noonu la ko daan defee ca jamono yooyu lam laajoon di ko ci def ba ni mu fi jógee nga xam ne moo koy fóotu woon di Sëriñ Amdi Moustapha Fall mooy di ko defee noonu ba ak njabootam gi ko wuutu lépp ñëpp jeex bi sët yi ñëwee it ca waxtu woo rek lañ jaar ba jamono ji nga xam ne Sëriñ Amdi Moustapha Fall mi fi ne nga xam ne bi ñu ñëwee liggéey bi lépp da koo yokk fu mu ko fekkoon rek yokkaan na ko ba mu gën a kawe loolu nag la soññee mbooleem ay rakam ak mbooleem ay doomam ak mbooleem taalibe yi ngir ñu naan ak moom ci liggéey boobu suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy Sëriñ Maam Cheikh Sarr foofu la teg tànkam te fu ko suñam di wootee rek aussi na fa ànd ak Sëriñ Aliou Badara Fall mën a yegg ak moom foofu ci liggéey ba kon nag ñu ngi ñaan yàlla ñu nit waxtu wu ne ñaandu ko ak moom te ñu day ca ngërëmal sëriñ bi kon mu mel ne ñu ngi ci wàccaay yi ngir dem xam naa dañuy daal di gàttal foofu kàddu yi rek ba njegg ci jotaay bi incha allah rabbi La ilaha illallah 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 La
الله لا إله إلا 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 الله لا
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا jëm ci sunu kilifa Sëriñ Aliou Badara Fall moom suñu Modou Moustapha Fall mi wax ne auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi maa ngi siyaar tey nuyoo bu sell bu jëm ci sama sang sama sëriñ Seydina Aliou Badara Fall man sas dongo Baye Cheikh Sarr maa ngi tuub tey jéggalu tey yeesal sama njëbbal maa ngi fas yéene tàmbali ci ndigal li nga ma jox mu jëm ci liggéeyu koor gi fukki nag ak benn mooy ab tàmbali rek ci koor gi ndigal li nga ma joxoon mu jëm ci añ bi tàmbulee nanu ci 2 fukki saaku ceeb ak juróomi barigo diw ñoo ngi sant bu baax ci ndigal yi nga ñuy jox tey sàkku nga gën ñoo ñaanal te nga ñaanal mbooloo mi góor ak jigéen mag ak ndaw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu le 8 février 2026 tombeek fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Saabaan salaamu aleykum wa rahmatullah kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu suñu sang bi toog muy Seydina Aliou Bada moom sëñ Modou Moustapha mu maam Serap Fall ginnaaw bi nga xamee ne jàmbaaram ji di Serigne Cheikh Ibrahima Sarr indi na li nga xam ne mooy addiyam tàmbalee ko ci liggéeyu ndogu yi sëriñ bi wax ne mboolem koo xam ne mi ngi ànd ak sëñ maam Cheikh Sarr moom mi nga xam ne moo jiite ab liggéeyam fee ca Touba sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal bu baax suñ borom yokk la ci zaahir ak ci baatin ak mboolem ku la saa borom booleel nee na saa su nekk liggéey bi yaa ngi dox jëm ci saa su nekk yaa ngi xool nu mu gën a rafete yaa ngi xoolee ni nga xam ne jàpp nga ne soo ko defee muy ak bëggam nga di ci góorgóorlu kon nee na mi ngi lay ñaanal mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm ak mboolem ku aju ci yow nee na it xolam sedd na ci yow guy mi ngi lay dénkaat sa maam Serap Fall mi nga xam ne moo tax ngeen ànd di liggéey suñ borom gën leen dolli kàttan ci zaahir ak ci baatin kon sëriñ Bada kàddu yooyu la yëkkati woon jëme ko ci sëñ maam Cheikh Sarr ak mboolem njaboot gi yëpp nee na xolam sedd na guy mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. sëriñ bi nee na ñu gën a dolli pas-pas yi te gën a góorgóorlu te gën a jàppaat te xam ne loolu képp moo ñuy jëriñ tey ak ëllëg neen daal nañ gën a dolli pas-pas yi bu baax a baax te gën a góorgóorlu te jaajuwaat te xam ne liggéey bi moom day door a tàmbali waaw. لا إله إلا الله لا إله إلا الله kon faatul na tàllal tey wax amin. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله